jaar bi tassif la paul manti ñangar dole xatte ba dog paul manti dal na ñangar paul manti dal na ñangar neena mo mom fi sama toba la deysane paul manti dal na ñangar bien vite lolu kawna de paul manti ñangar Paul Manti rabi angi bor Paul Manti Kesa Paul Manti rabi angi bor la siaka jella tanku ba Poplite na de way Muhammad ahoyna na nan Ousmane Diouf ale poplite na de Ola kasa jega Digante siaka mursel bu ndaw Ahmed Pisseri par ni moy ne final mok jassipal Adama ci ordinateur ngare Terpilar di jayu kuba kuda jayu kuba kutal desa rakit si bergirat omka terpilar terpilar zotek zotek ikka terpilar Thank you.
Acha digante tas ya kar babu ya ga Ani bisa sebre digante babu ya ga tas ya kar Babu Yaga, tas yakar apa-apa Babu Yaga, tas yakar apa-apa Babu Yaga. Aja arbita kasi bila diganti siaka fan, mana siaka undingga siaka fan. Ganjo unding gas ya kafal. Aja diganti salmon caterpillar. Salmon caterpillar awak juga apa? Thank you.
Desan pour man te tas yakar dolu demi final la pour man te tas yakar demi final pour man te tas yakar demi final Bolman tita si akar. Desar final raw gadu digante poti ordi ak min jab jajaay min jab a droite poti ordi a gauche ay nata angolañ nga ay borekat lañ ay technicien ku gëna gaaw rek nga nekki gaaw nañ mën nañ bare digante poti ordi Bintiap buca jai Wala Guru selalu Kale panya jole daya ima bukan Jalal bapak terapa Jomu mergiran ni Amna sekere Kale panya jole daya ima bukan Kale panya jole daya ima bukan
Guru Salum la borom jabana Ale Touba kuta genwaga te jolle yaaya sachanam te sa jeral ma buba kutal jolle yaaya sachanam daram bir gadilaye te san ganyawda Jaitar la nak lol moy problem am apere Thank you.
Baca dosen minta Gede pinca putih ordi total 2,500,000.
ñaare wa bur di len di bégué di ñaare 100% Seydi Aïssa di ñaare 100% bi ma ngi len di bégué yeen ñen di len di ziaré gis nañ seen passe bi bu nekkul won yeen bi sétan ci tay bu nekkul won yeen billahi la way yaw kon bégué nañ len yeen wa 100% Seydi Aïssa di gatté ci bokkaba bol man di bol ko neena ko saatu ya ziaré wa jilor fa ma dekk ndeysan ma ngi bege wa jilor ziaré Moussa Thiaré bu el fadi Babacar Fall ma ngoy bege ñi lan ko absa ma ngoy ziaré de yaay lay ki ye juro ngir la nga do ko tabor Dorna Polman arbit be gis na ko da dor Polman Jël ñaarël avertissement ñaar avertissement ci bokk ba jël na ñaar avertissement wol def koy fekkat fofu gënné ko sa kuy wol man ci bokk ba jaxaw Oh, Paul man di jël na lambu ja Paul man di jël na lambu ja Paul man di jël na lambu ja